manopele nak jonga manopele ni ma def bax na de cette vache pas joui jonga manopele oui ça va ne jonga manopele jonga manopele kay dom day de lulu ngi wacce koñ bi diko deub da jongama ci xalé fa da jongama di résoudre équation yi ci koñ bi teye jëkëru jamburi nak nocc bu ko nexé nga ne koy sa nday de ke mané lulu bu ko nexé teye jëkëru jamburi nak dafa jongama mo tay su ko nexé wala yow lol da am lulu ci nakari ni lulu ngay waji andal dem ma waji andal xalé bu jongama paré di yëngal koñ bi kay ma xla koy lulu lulu mi teye jeuker jamburi nocc lulu mi tere nelaw jej nga ne koy sa dom nday lulu mi ngay wax lo joy tan yi gude teud sa jeuker ak togu lekatul ak ñaka togam ci kër gi laaj ma lu ko wara lulu nga jël sa jeuker lu neex ah da ngay re waay lu lo ngi jël sa jëkkeur yow na yab de lu neex xolal diko ndialal ndiaru soow te ciowul ba kër gi mab diko defaral ay café ngor te di kaf ak mom gis nga sa jëkkeur limu manké ci kër gi mi ngi koy am kër lulu dooru ko diko raay ba mu ne nepp yo xam nga sa jëkkeur togatul kay ma wax la nak sa jëkkeur ndeke lulu la nop de te lulu tamit sa jëkkeur la nop ma may la 1-0 de boko waxe da ngay fet lolou ki li munu nek deug mbay yebewuma ni mbay yebewuma ni li munu ne deug ci day wax li pour bon lo sama xol bi waj mbay sañul li non dedet lulu sama gadde lay dugg ñew fi nak dima jay nande te nan waw dama la gis ci koñ bi dama la bëgg def doomu nday ndekete yo mi ngi mbal kaw at suuf yépp mo ng mbay non mbay yabuma mbay nak yag na ko do waye jaas yi ma commandé won ak semini non jot na mu jogé ci wañ bi tay dugg ci tay bi Assalamualaikum. Señ Modou ki man. Ah sama waji. Ma ngi lay ziar bu baax. Job. Ma nga def way. Ba am nga jam. Ah waji de. Man dal ni yalla dekk bi. Kep ku la xam man xam na la. Ñu xam ni da nga baax. Lu fi baax ci dekk bi rek yow. Man nak dama am problème bo xamni duma wax kenn ku lu yow. Ma bëgg nak soxna waw na xalé yi ne fi yépp ginnaw yalla buñu amé soxna tay ya tax man nak dama la bëgg jël defal sama bop nga jël sama xalé bi dem ñaaral mako ñu mbém mako mo seuti fi ci kër yi loolu la bëgg paré na wa ngi sali waaw fi nga taxaw ni mom lan la lutax yego ci bir soxlawuma ni ci bir kër gi de man yow la soxla won kon nañ yegg ci bir ah mukk man nañ ko waxtane fi bismillah mbay ma la soxla won
ndax bo xolé bob ba légui dafa yag gisuma tokoso ci imam bala jogé légui ni imam bi ci koñ bi waw xamal na ma néma sey bi mom dokna tasna tasna tasar ma mom sama bob kon dal pitié mom bopam garab gu ko neex lay tak lolou lañ wax dé légui nak man nak dama di mak nek ci sama bir kër gi dara manki wu fi lén dal moma manki muy borom kër señ bi néal yow lo deful rek ci yow dama ko bëgg tak da koy téral ñu xamné téral nako lepp lay def dina ko defal any time lepp na ko defal dama ko bëgg mo señ bi la ilaha illallah señ bi billahi wa ta'ala xale bi lima jaral dama bëgg yaru julité foko fekk ma nga yoss jardam julli ku bax la payna de man awma jour may japp señ bi awma jour may japp ci modou keman ban jour jour bo beug baxna man awma soir waw la señ bi legui xam nga la beug so beugé sax man yow ma jappal dat man dimanche bi baxna dimanche bi soko také mos ma beug man xamna né doy nga ma nga sétal ma kilifa gu bax bu yam nak ci loxo tim bu boba nak nga doxal stress yi di wagne ko nak ci sama bop eh turki tom gis nga waxi mak waw la tuddu xana xamo ngiseli sa feurex feurex gi sa tel tel gi di yuxu nit ñi di attaquer nit ñi du won len gor mo bax ci jigen da nga manke ku newon sa wet lolou nga manke man bama ko teron wax lijeenti nako bu yag regle na sa problème te sax ni regle nako ha waw regle nako legi ya def li ba ci dialog kay la ko regle ni baxna ma la ko wax joxna la ñoxo bay mu teele tey bu rafet bu am jom teele tribord ak mbabor li la wax yak nga ko nak ndax lan yow xam nga ne ñoxo bay mos waw sark ji lay waja tak wa lolou du dara ah baye mbaye nga ne man lay may premier ñeke yow lako jox ci mim rew ah lolou forno yow bo ne won sax yow mi sax kan ala riga kan yow mi ma sey ak yow ci lu doy war nak ah wa ci lu doy war lolou nak ci la bëgg wax ak yow man dañ ma yoni yakamtima te man nekuma ci rew mo xamni dañ may seddo yow dal a dañ may seddo kay waaw yow xol nga say problème mala koy bëgg résoudre ngane ma man nga bëgg seyel munu ma sey ak yow ben ñaar xalé la yow mag nga manam damay nek damay gëna nek ki mag ngay gëna nek gore dag ma bëgg rajeunir lo yow nga rajeunir man ma magget duma ko def benen bi ci top compolo la ak ñaw ñaw no compolo la yeen wa koñ bi xam nañ leen da ngeen may compolo comme nak da ngeen ma bëgg xaxat xaxate comme gej ñu mo wakër ma ya nga ne yu ko jup na fuñ ko fogeewul te ma denk sa bop ba mais wa aduna bi xam nga li aussi tamit mi ngi bëgg nga ma man bëgguma demal ngisal ya nga yaq lu neex ay bo duggon ci man wa eh dugguma xolal yalla buma dugg yalla dugg di ray ñom ñe nga fi de way xolal na fi de yow xawma lan way fi ma japp ta bayiwuma ko wallahi la azim dina la am ta suma la ko waxe be bo nga gëm ko mais da tay buma ko dul fess ma xamne man santuma mbay nday nday la la man lay jende lulu la xawma lulu waye tay lay xamne lepp deug la ha ara rek bolé samay wax
Je suis un homme qui a été respecté. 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 Hey, fille là! Non, fait! Tu loulou? Tu es là? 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 Non, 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 non. Tu es là? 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 Dama ne la nak yow mom la at man la yow la mom la at man la yow lula ci ba nga nan mom la mom la lay wax ne dama ni yow lula ci ba nga nan mom la mom la lay wax mbay kay fi wa non tegal li si bi mbay kay fi tuuna tegal si bi kay kay wa leg yow man ngay waye di lo ci koñ non waye di wolu ma la di may sama noni luñu wax fukki at ak juroom la fi sey sey bu rafet musuma fay musuma daw musuma la togn lulu Mais quand il y a un autre mot, fille! Non, il est tout! Quoi? Non, mais vous avez dit que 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 vous avez dit ñun ñëpp ñi gën nak ñun ñëpp ñi gën ci film bi du ma tok lay protéger di nga ñëwal do ñu wa légui ma ñëw door ni mo wala ko kay wa d'accord Sénégal gis ngeen dama né la kay ma ñëw na eh eh way eh la la lo xam bay wa dara u yaay woy la la lo wa wa dëgg la kay ñamal lu lu ko dëd dëd woy eh woy Mais si, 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 mais si,